bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wassalaam ala rasulillah. mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu ginnaaw bu mu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar tey la xaadim rasul ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murid suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram defal ko mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp di nuyu nag mbokki taalibe yëpp soppay xarit yi am di jàmm yi ci turu soxna maam Issa Mbacke bintu sëriñ Modou Fati Xari sëñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Mazamba mu jiite ONG Ahlu Café Touba ñu nekkoon nag ci liggéey bu tedd bu màgg boo xam ne at mu jot soxna si daf koy def ngir waajale ko Porokhane te mooy tournée bi nga xam ne dañ koy waajale Porokhane te tournée boobu ñu tàmbali woon ko àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ba war a toll ci jeexal ko war a def nii conclusion bi tournée bi nag bi ñu déparé àjjuma 29 décembre ñu ngi demoon dëkk bu ñuy wax Baari Ndondol fekk fa soxna suñuy wax soxna Oumy Faye mi jiite daayira bi bët set di le 30 ñu dem Bambey fekk fa suñu yaay soxna Ndeye Tara Cissé bi ñu xëyee le 31 ñu dem Xombal fekk fa suñu bàjjen maam Bousso Ñang Baye Alhaaj Ñang fekk waa daa Baye Alhaaj Fay ak waa daayira maam Jaara bi yépp altine le premier ñu dem Thiès ñu demee Thiès nag ñu ngi fekkee woon ajaratu mat leen Mbaye mu jiite daayira maam Jaara waaye jaar nañ ziar Serigne Mourtada moom Serigne Cheikh moom sëñ Modou Fati Xëy nga xam ne soxna si bàjjan la ci moom waaye itam jaar nañ ci sëñ Abdul Karim moom sëñ Modou Fati Xëy moom itam mu am taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw na ko ci liggéey bi ba ñu jógee Thiès nag la ñu dem Njaxu nag soxna si dafa taxawal kër Serigne Touba boo xam ne fi mu nekk nii def na fa daara ba ñu fay jàng alquran lu mat téeméeri dong ñu fay jàngale Oustaz Souleymane Mbaye moo fay jàngale waaye soxna Fati Fay moo jiitee daayira ba foofu itam yenn nañ fa fanaan fa àllarba le 3 ñu dem ndàngal ma fekk fa soxna Anta Fall moom itam ak waa daayira bi ñu jógee ndàngal ma le 4 ñu dem fële ci Fissel Mbadaan fekk fa Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba moom itam wax dëgg yàlla ñu teral ñu ba ñu fa jógee nag ajjuma le 5 la ñu dem Kër Demba nag dañ faa jaaroon ci ak cant boo xam ne dañ ko fay amal at mu jot maam Demba moomu tam mi ngi bokk ci kilifa yi sëriñ bi seexal waaye gaawu nag la ñu dem Ngañik nag fekk nañ ko suñu jigéen bu baax di soxna Xadi Kan moom itam nga xam ne kenn la ci fédération Ahlu Café Touba bi ñu jógee Ngañik nag la ñu dugg dëgg Saalum ñu dem nag le 7 di dimanche fu ñuy wax Njaween ci kër Baye Basirou Seck fekk fa soxna su baax di soxna Umu Xayr Seck nga xam ne moom daayira bi nga xam ne moo nekk Saalum yëpp moo ko jiite moo koy coordonné ku baax koo xamante ni bi ñoom itam soxna si daf leen sas matt mi nga xam ne dafa jëm ci Porokhane ak mu jot ñoo koy def ñu fa dem nag ngir soññu leen bi ñu jógee Njaween nag altine dem nañu dëkk bi ñuy wax Ndaama Siise fa la ñuy yendu waaye ñu ngi fanaane nag dëkk bu ñuy wax Ndaama Cekkeen ba ñu jógee Ndaama Cekkeen nag ci bis bi nga xam ne mooy talaata ji lañ dem wanaar nag ñi ko xamul mooy dëkk bi nga xam ne fa la ñu denc Seydina Alioune Seck mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon wàlli yu sëkk foofa lañ ko denc ak njabootam moom itam ñu dem fa ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo ko fa nekkal waaye bi ñu noppee itam ñu dem ci soxna si nga xam ne moo jiite daayira bi ànd ak moom liggéey ba ak waa dëkk ba yépp ba ñu fa jógee nag la ñu dem Amdalaa tam ci dëkk yi nga xam ne dafa aju ci njabootu Sëñ Ali Seck la bokk ñu fekk fa kilifa ñu baax bu ñuy wax Baye Bamba Seck moom lañu fekk moo ñu dalal waaye ki nga xam ne nag moo jiite liggéey ba mooy soxna Maam Faati Seck bi nga xamante ni bii nag jóge nañ foofa ca Wanaar la ñu dem nag dëkk bu ñuy wax Kaasas fa la ñu yendu dëkk boobu itam kilifa gu baax moo fa nekk boo xamante ni moom itam jabootu Seydina leen la bokk moom itam ñu teral ñu foofu dëgg yàlla ñu gonte fa nag fanaani dëkk bu ñuy wax Maabo nag moom itam ci wet googu la moom itam fanaan nañ fa bi ñu xëyee nag ci alxames bi la ñu ñëw fi ñuy wax Kër Mbay itam ba léegi rek ci dëkk yi nga xam ne ci njabootu Sëñ Ali Seck la ñu aju moom itam ñu yendu fa fanaan fa bi ñu xëyee nag ci àjjuma ji nekk fukki fan ak ñaar ci weeru janvier la ñu ñëw nag ci dëkk bu tedd bi di Porokhane bi ñu ñëwee Porokhane nag soxna si ànd nag mbooloo mi ñu jaar ci barabu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ziyaara maam Jaara ñaan fa tam ñi nga xam ne noonu la ko murid yëpp di defee bi ñu noppee tam jàll nañ ca teenu barkeelu boobu barkeelu ca teen ba dem tam ci kër yi nga xam ne mooy kër yi fédération Ahlu Café ngir seetal ak defaraat ngir waajal li nga xam ne mooy 25 janvier di màggal gi bi ñu jógee nag fële ca Porokhane jaaraat nañu Kaolack
biñ jaaree Kaolack nag fa la ñu jógee daal di ñëw fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne fii la soxna Asta Walo Mbàkke tëdd te mooy Naawel di dëkk boo xam ne bu mat a ziyaara la ndax soxna jaara ci maam Asta Walo la jaar ñëw fii ci àddina maam Asta Walo moomu nag di jëmm ju tedd ju baax joo xam ne fii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci biir barabam di ko ziyaara muy barab boo xam ne tam bu mat a ziyaar la yaakaar naa dégg nañ li nga xam ne moom la ci sëriñ Mamoor xam sa diine waxam mu wax ne ci sëñ Abdul Xaadir la jóge mu wax ne képp koo xam ne ñëw na ci barabu maam Asta Walo dem ca wetu penku ba toog jublu sowu nga jàng foofee ñetti ixlaas ñetti fatiha nga jàng foofu ñetti fatiha soo paree nga teg ci ñetti ayatul kursi yu soo paree nga teg ci benn yaasin soo paree nga teg ci fukki ixlaas ak ñett tëje ko salaatu ala nabi def ko addi maam Asta Walo Mbàkke soo ko dem nag ci boppam nga ñaan foofee say soxla nee na aajo yi suñu borom dina ko faj soo ci mënee dolli nag nga jàng Ikfiniitam nga dolli ko ci loolu mooy li nga xamante ni bii mooy ñaanu barab bi ñu jëlee ko ci sëñ Mamour am sa diine mu jëlee ko ci maanaam jëmm ju baax joo xam ne ci sëñ Abdou Xaadir la ko jëlee ñu ñaan yàlla dolli seeni leer te sëñ Mamour yàgg fi loolu te wér ci barke borom Tuubaa ndax loolu tawfeex la boo xam ne murid yëpp la ko defal ndax ndimbal la gërëm ci itteem pastéefam ndax trace boobu nga xam ne moom lañ nettali yëpp trace la boo xam ne bu gudd la ay kilomètres yu baree la mu du ko def ci naaj wu tàng di ko dox ci mbooyo di ko dox ci ñàkk lekk di ko dox ci ñàkk naan waaye lépp nag sëñ Tuubaa jaral ko ko ndax kat bu ñu royee sëñ Tuubaa ndox boobu duñ ko bañ ndax sëriñ bi dana woon ashiru mal abrari ina ashiru wa sannal ida anni unaaka ashiru mashiri mal axyaari lillahi bin nabi wa maa lii li xayrillahi aw du mashiri dox boobee sëñ bi doon dox nag ànd ak yàlla ak yonent bi ahlu badar mooy dox bi soxna si dox rek di ko doxal sëñ Tuubaa nag di ko doxal Cheikh Mamadul Muntaxa di ko doxal tam sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot sëñ Masamba waaye di ko doxal tam magam sëñ Fallum sëñ Modou Fatick waaye di ko doxal njaboot sëñ Tuubaa di ko doxal soxna Jaara kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ziar bi nga xam ne moom la ñu ziar maam Jaara jóge fa ñëw ziar maam Asta Walo yàlla na wàcc ñëpp suñuy bàkkaar taalib boo xam ne yaa ngi ñuy déglu te sa yéene nekkoon def lii te mënoo koo def ñu ngi ñaan dox bi soxna si tam tàbbal nañ ci taalibe yëpp ci yéene ji liñ fi ñaan tam yéene nañ ci taalibe yëpp yàlla na suñu borom faj aajo ñu teew ci barke sëñ Tuubaa kon nañu soxna si ñaanal Amin. Amin. Amin.